jëf mbokku internet yi ñi ngi am mbégte kontaante bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb man naar yaa ngi nii xale bi woote tey ba tax ñu daal di fii teew muy doomu jàmbur ku ne yëg na ni samedi lay waaj bis bu mag digganteem ak Étoile de Jolof muy bàyyeekoo fi nga xamante ni moom mooy Jolof xale bii ñu ñëw ci open press am muy doomu jàmbur waa Yëmbal waa Buun waa Caaroy waa Géejawaay ak li ko wër yëpp dañ koy bàyyi xel Caaroy 44 yaakaar naa buñ ko waxee l'histoire la tiendra lay faral di indi ndax jàmbaar yi fàq dëni lu bëree bëri am na luñ ko def fii yaakaar naa ni à l'époque kenn dootu ko fàtte ci réew mi waaye ki woote samedi moom mooy Ouzin Production borom 300 litres yi borom mercredi yi nee naa la ba ñëpp dawee mercredi di xëccoo samedi ak dimanche moo ñëw dëggal boppam sul tànk yi ndengeñ loo si ba tey xale yi duñ xëccoo mercredi yi koo ci wax mun la mercredi laa bëgg a bëree muy xale di champion gis ngeen ko deful open press point de presse lay def waaye mobilisation bii fi nekk tey yaakaar naa ni boo woote woon open press tamit dina gën a alaa daw me ndax bi may ñëw maa ngi dajeeg borom sareet yi ñaan ma open press bu leen jëm man leen point de presse la kon moo lay waral ni xale nga mbër nga champion yi waaye nga am bis bu rëy ndax ki ngay bëreel ndaanaan la champion la am lu mu def ci làmb ñi gën a ës ci làmb ji dafa bëreeg ñoom duma leen daan leen ñi mu machine yi nag ñoom ñi ko ci daan sax yaakaar naa ni dañoo dem ba xool ndax dañuy def recours ak duñ def recours nga nekkoon ci lancé bu doy waar doomu jàmbur bëreeg ay champion bokk ci yaakaaru caaro yi doomu kenn du la laaj ana mbër mi soo dongalee ñu xam ni champion nga boo dag laggee ñu xam ni mbër nga tey nga woote bis bii nag dafa am lu mu la war a dugal lu jëm ci wàllu làmb ndax bi ma ñëwee sànq ñu bëree bëri limal mën nañ say adversaire jàpp nañ ni ki nga war a bëreel passage de pilote nga ko war a def waaye est-ce que dina yomb samedi fi nga xamante ni moom mooy arène nationale kon dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku àdduna mbokki Sénégal mbokki diaspora bi ndax ñëpp a ngi koy xaar doomu jàmbur l'enfant chéri de Thiaroye doomu jàmbur mun nga jël boobu. waaw salaamaaleykum mbooloo mi waaw képp ku fi teew rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay waaw di kontaan si teewaay bu baax a baax di nuyu sama papa Jimbori sama grand Mourou Baye Fall musique booy waalo suñu coach su Tigo ak sama moromu mbër yi nga xamante ni di boobu ba léegi ñu ngi ànd ak man si entraînement yi contact yi yëpp di nuyu sama yaay boo yi di leen jox seen wàccuwaay bu baax di wax ni kontaan naa di nuyuwaat waa Thiaroye yi bu baax a baax a baax waaw. tey nga woote point de presse say mbokk yëpp daal di teew ñu bëri doon xaar open presse nga def point de presse lu ko waral. waaw damaa yoreel Thiaroye bor bu ma leen war a fay te instant bi nii am na yu bari yoo xamante ni ñoruma li ma ñor mooy le 18 incha allah mooy indi ndam bi Thiaroye. Étoile bu Jolof dawul sama yaram sax non du moom du kooku du sama adversaire lamb moo waxul dëgg rek mais bor bi laa wax dama koy fay waa Thiaroye yi. mais lan lañ ci mën a xaar la fii si parce que bu ñu xoolee yéen ñaar adversaire de taille nga ñu gis liñ la lancé ñoom ci message mooy doomu jàmbur saa yi taxawee day négocier làmbam ba jàpp la pour ñëw mbapat est-ce que mën nañ xaar xeex boo doon sa diggante ak sa adversaire. Étoile bu Jolof ki ko dàq bëre maa ko dàq bëre. Étoile bu Jolof ngay waxal. billaah ki ko dàq bëre maa ko dàq bëre te waa Thiaroye dañ maa yónni yàkkamte ma lépp lu mu pare rek dina ko fi fekk Étoile bu Jolof bu ma joxee ma wecc ko te bu ma ko joxee du ma wecc. billaahi lu mu ma jox rek ma wecc ko lépp lu mu ma jox rek dama koy wecc yàlla xam na te man bu ma ko joxee moom mënu maa wecc. mais gis moom ay combat dafay xeex moom ci côté bagarre bi ñu bëri jox nañ ko favori yow doon teen daanaanu bërikat nga ñoom lu ñuy faral di témoignage ci yow mooy doomu jàmbur dafa ragal ay dóor ba boo xàccee day daw yooru lu mu am ak lu mu amul yëpp dana ko teg ci bëri teg fa jeexal est-ce que loolu. waa léegi kon moom Étoile bu Jolof. waaw dama koy duma. da nga koy duma moom dama koy duma. sekku ma sax ñëw naan damay xeex ak moom mu ma damay jox ma koy jox. sekkuñu loolu dama koy duma. moom dama koy duma. mais est-ce que du bataille psychologique.
yàlla xam na lu mu indi dina ko fekk pare nañ lépp ay Modou Baye Fall ñoo nekk sama ginnaaw ñetti Modou Baye Fall yi mooy li may wax chaque jour ñetti Modou Baye Fall ñoo nekk sama ginnaaw Aliou Seras moo nekk sama ginnaaw musique booy waalo école Jimbori bi yëpp ñoo nekk sama ginnaaw ñoo ma yónni yàqamte ma ak waa Caaroy làmb ji làmb Caaroy la xam nga làmb am na dafa am làmb yoo xamante ni làmb mbër bi lay doon am na làmb yoo xam làmb supporter yi lay doon bii nii làmb dëkkuwaay bi la làmb gox bi la Caaroy moo soxla làmb liggéey doomu jàmbur ay combat bi si bari gars yi dañ ne excès de confiance moom moo koy daal ñu gis même stratégie bi même suñu bopp moo ngay dégager est-ce que loolu tamit boo ko jàppee le jour si mënu la trop. waaw xam nga des fois deretu xale ak deretu Caaroy bi day yëngu. dëgg la mooy li may wax chaque jour bu fekkee cadre bëre ñi nekk sama ginnaaw man amul lu may xalaat ci affaire de bëre muy fit muy doole non xalaatuma loolu étoile bu Jolof nekkul moom moo may téye mënu ko tuuti na si torop lépp lu ñu war a def ci làmb ji def nañ ko te wax ji jarul muy bari le 18 incha allah ñoo ko fa am te dañ koy jëli. incha allah loolu la demee. incha allah ñoom seen i combat day teew sax. duñ feree si sa combat ak ñoom lu bari ndax nee nañu morom bu juróom moom mooy sa sarax poobar bu juróom ak li nga xamante ni moom mooy lingoom bu juróom te loolu yaakaar naa ne buñ ko boolee fukk ak juróom la mooy fukk ak juróom si sa foo nekk xanaa gars yi Baye Fall xanaa lëlu xam nga ñoom yàlla dafa dogal ni ñun ak ñoom dañoo bokk école te bokkuñu classe. lu leen wutale récréation rek moo ñu boole. ba tey ak doomu jàmbur ba tey mag yow la dama gis doomu jàmbur boo xam ne dafa am confiance sa communication dafa changé ci combat bi dafa mel ni da nga jël sa décision pour am loo bëgg a wan arène bokk àddina dafa am lu ma manqué woon te dama koo gis ci combat bi mooy Caaroy moo génn te combat bi combat gagnant la. combat gagnant waaw. mais est-ce que seetaan nga digganteem ak Baye Waly. aw ma jotam sax. combat bu métti ñoom ñaar. billaahi aw ma jotam. ci li ma commencé woon loolu laay wax. mooy lan. billaahi ki ko dàq bëre maa ko dàq bëre. yàlla seede na loolu te Caaroy dañoo génn te li ma doon wax mooy Caaroy dama leen a yoreel bor te dama leen koy fay ba wis leen. gis nga li ma leen war a fay nekkul combat bi laa leen ko war a fayee am na combat bu ëpp bii doole bu war a ñëw. te bii moom mooy tax nga mën a jot ci moom. waaw du étoile bu Jolof lépp maa ko ëppale. mais nag dégg naa sa combat ak moom avant muy taxaw ci yow la xawoon a yéexee am na calcul boo xamante ni dafa nekkul sa diggante ak moom ba keroog bi ñu leen di présenté wala seen face to face yi ngeen doon def am na différence boo gis si moom par rapport ak ki nga njëkkoon a gis ci arène nationale. gisuma ko sax. gisoo maas bi mu wax. gisuma ko sax. billaahi gisuma ko déggoo li ma la wax man. Caaroy ñoo génn ci combat bii nii amul lu may xalaat amul lu may ragal moom étoile bàyyiwuma ko xel sax liggéey naa li ma war a liggéey ànd naa ak ñi ma war a àndal étoile bu Jolof bàyyiwuma ko xel déedéet. Feuz kaay joxoon ma mbër question ñëwal yow suñu rakk nga ñëwal. bu baax tey ngaa ñëw rek en tout cas yaakaar naa dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko dañ koy bàyyi mu wax ak ki nga xamante ni mooy promoteur Ouzin Production su ko defee ñu ñëw ci ñi mu war a woo ak ñi mu war a waxal per ci buur yi du ñàkk mu wax ci benn kàddu parce que moom moo ñu gën a xam tey kii toogal lan ngay wax promoteur bi nga xamante ni mooy Ouzin Production ndax dégg naa adversaire bu nekk wutal nañ ko bii di door a sotti. waaw Ouzin yàlla daa dogal moom daa bokk si ñun quoi daa bokk si école de Jimbori ñu ngi koy sant bu baax a baax
ndax yàgg naa def ay démarches pour sama combat mu doon metti waaw di santaat yàlla bu baax a baax ba ñu yàlla mayee combat moom di ko sant bu baax a baax Ouzin sikku ñu moom dara lu dul le 18 Caaroy génn def mobilisation bu am doole ma jàpp étoile bu Jolof daan ko loolu lañu sekk ak moom waaw. am na solo da mooy joxal Père Djimbori une minute bu ko defee ñu ñëw ci yow nga woo autorité yi ak ñi la war a jàppale bu baax. Père Djimbori yaakaar naa ni liñ fi wax yëpp dégg nga ko yaakaar naa duñ ci toppaat di wax li may faral di wax xale bi yaa ko teg ci loxo teewaat ko ci say loxo ba tey mu dégg daali mooy tey bu ñuy wax champion Caaroy espoir yi tey dañ ko ciy boole moom mi nga xamante ni moom mooy doomu jàmbur te yaakaar naa ni mag mu nekk ci lëndëm boo ko dajul mu daj boppam lu ñuy wax ci xale bi yaa nu koy gën a xam ginnaaw bañ la nuyoo ba noonu. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen ñaanal jàmm di ñaan jàmm ci réew mi waaw loolu nga wax moom day lu nekk ndax doomu jàmbur mi bi muy ñëw sama loxo booba sax xaw ma papaam ba papaam xam ko andi ko may ma ko ma yor ko sama kër moo ak sama doom mu ngi ni samedi ak dimanche dama leen doon entraîner sama biir kër ba tey jii defe naa ni ko xam bari na waaw loolu nga wax moom kenn du ci mën a teg dara Caaroy daal la ñuy woo ñu ñëw gën ko jàppale di woo waa gox bi yëpp parce que lii ndam la loo xam di bu ñëwee ñëpp la ñëwal ñëpp a ko soxla te jot na ñu am champion boo xam day génne biir Caaroy dem indi résultat waaw di sant magam yi mu lim léegi ñoom Moustique Boy Waalo Modou Baye Fall gaa yu yëpp ñoom it ñu am ay combat yàlla may leen ay ndam waaw loolu nga wax ci Baye Waly nag Baye Waly bu nangu woon combat bi moom lay doon waaw mu nekk revanche waaw ndax keroog bi ñu toogee stade Tigo ngi nii du ma bàyyi ba fen président écrit kaay baax góor gi siis moom lañ toogal ak konaat seen course bi ñu ni ko doomu jàmbur ñu woo Baye Waly jox ma ko ñu ni ko doomu jàmbur mu ni daan naa Moustique magam kon duma ko soxla waaw ma ni ko nag kii moom boo ñëwee xam ni du Moustique te Moustique mi nga daanoon bokkut ak Moustique mi nekk Moustique waaw Moustique mi nga daanoon ci kanamu ñaar ñii waaw Moustique mu pare Caaroy ëmb ko andi ko mënoo koo yëngal mu mel ni wat mënoo ko yëngal kii nag mooy doonay Moustique boo ko jëlee tey mu fajal Moustique meram fajal ko waa Caaroy mu ni ma du ma ak moom ma ni ko kon ba tey baax na mais jaaral yoon mu jaar yoon mais tànk ci suuf jaar ci suuf yàgg daje boo ko jërul léegi da ngay sonal sa bopp da nga koy jëli te xajul ci yow waaw di santaan ñi fi toog ñëpp di sant ñëpp di la ñaanal yow it bu baax a baax ndax sonn nga ci école bi jàpp nga ci ak fukki loxo waaw di sant na ñoom Daba Sall mais nday ñing ñoom itam fu mbër mi taxaw nañ fa jàpp ci côté bu ne ñu ngi leen ñaanal yàlla yàggal leen fi ngeen gën koo mën a dooleel yéen itam di ko ñaanal nag ndam lu sedd guy mu indi ko teg ko ci seen loxo loolu daal moom la des ak yéen waa Caaroy daal lim dañ ko yónni yàkkamti ko dara génnu ci noonu la demee ñi ngi koy xaar samedi ak jàmm wax ju bari nag daanaka jërëtu ko ndax fii lu ñuy wax ay weer ba mu yàgg ñuy wax ay fan lu parewuloon dootu pare te étoile defe naa dugg na fi mais boo moytu tey la fi mujj a dugg loolu moom lu ma leer la waaw du ma fàtte mag laa du ma fàtte yooyu dugg na fi mais gëw ma mu duggaat bu jógee fii gëw ma mu duggaat fi de te fi lay gëj de te ku ko déggal dootoo fi dugg xam nañu ko bu baax xam nañ ni muy li ci moom lépp xam nañ ko waajal nañ ko pareel nañu ko samedi daal defe naa ni moom ñëw daanu rek mooy jàmmam waaw loolu dañu ñaan tamit yàlla ko yàlla defal ñu fekk fi ñëpp waaw jërë ngeen jëf kontaan nañ ci képp ko fi taxaw jërë ngeen jëf dafa xaw a seet jërëjëf Père Djimbori c'est un professeur qui parle vraiment nekk magu Caaroy di champion di daan tàkkusaan bu nekk aussi mu am ko lu jëm ci wàllu làmb waaye Baye Fall foo nekk moom it maa ngi koy ziar bu baax di ñu nuyu tamit Tigo champion ñu ngi lay ziar Baye Fall nee naa ko yow ñoo bokk Issa Dieye Fall ñu koy tàgg nag Sukaabe Ngoone Dieye damel ma ko nag damel Calaw damel Samba Yaay Fall kon champion ñu bàyyi nga tàggatoo ñu bàyyi la nga tàggatoo mbër Erwal ñoo ko feral jaaral na lii suñu fer la moo ko moom soo waxee ba ñëw nag ci ñu moom wax daa war a déglu dégg la sax waaw waa di kontaanaat bu baax a baax
waa di waxaat gars yi nii sama xol sedd na li ngeen war a def ngeen ko kon léegi man maa si des te incha allah samedi le 18 dinaa ko indi bu soobee yàlla waa di kontaan naat di kontaan naat si Père Jim aw ma fayam wax dëgg fa yàlla grand Modou Baye Fall ñetti Modou Baye Fall wax dëgg fa yàlla aw ma seen fay waaw dañ siy jàpp bu baax a baax a baax musique booy waalo grand bébé Saloum waa école de la Jimbori bi ñi nga xam ñoo ma doon jàppale contact bi may ñu ma dara quoi maa leen di sant bu baax a baax a baax di sant mafia yi fii taxaw yëpp waaw Père Suger tamit aw ma fayam moom jàmbaar la quoi waa di wax waa Caaro yi penc yi dafa war a fubal suba mo ASC penc yi dafa war a fubal final régional te lii nii nekkul ay affaire lii nii nekkatul affaire zonal quoi nekkul affaire nawetaan waaw moom instant bi day représenté Thiaroye ak leneen di wax gars yi nañ génn ñëw soutenir ASC penc yi incha allah suba mu dem yàlla may ko ndam ñu ñëw dooleel ma samedi incha allah ma dem indi ndam li Thiaroye la quoi ndam bi ndamu Thiaroye la du génn Thiaroye quoi billaahi mooy zone bula bi zone bula beeg bula blanc bi yëpp benn la quoi waaw dañ ko war a rafetal quoi di woowaat waa ay sama ASC yëpp di woo sama ASC yëpp ASC moom sa réew maa ngi koy woo bu baax a baax a baax waaw noonu la demee ñoom jàpp nañ si combat bu baax a baax ASC penc jàpp nañ si combat bi ASC ndox mi tamit jàpp nañ si bu baax a baax a baax ASC guy gi waaw olympique de Minam bi waaw waa Mesere sant yàlla bi ASC Jokko bi waaw noonu la demee gars yi yëpp maa leen woowaat si combat bi nañ ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax waaw di nuyuwaat sama yaay yi waaw sama yaay yi maa leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax jiital ko si maire Daba Sall maa ngi koy nuyu baax di kontaan si moom waaw sanu tamit maa ngi koy sant bu baax sanu bu penc yi waaw sanu bu ndox bi maa ngi koy sant bu baax gis naa lim jàpp na ci combat bu baax a baax grand Rahman taalalom ñoom ñëpp daal maa leen sant bu baax a baax waa di waxaat ni waa Thiaroye combat bi seen combat la quoi billaahi wallaahi wa taala li war a nekk si man bu nekkee si man sama moroom mënuma barki alxuraanul karim waa di waxaat mafia yi yëpp waa di waxaat ni sama yaay mère Anna Coulibaly waaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax gis naa taxaw bi gis naa jàppale bi di waxaat gars yi nañ ñëw jàpp si billet yi mooy li may wax chaque jour rek man damaa am loo xamante ni xëy na moom la yenn mbëri amul moom mbëri dinañ am ku leen jëndal billet mais duñ gis ku leen demal stade man am naa ay xale yu ma demal stade mais aw ma ku ma jëndal billet waaw di waxaat gars yi nañ ñëw jàpp si di wax waa ndox mi sëñ tamit maa ngi koy sant bu baax a baax day gaare fii ay car si ndox mi fii quoi ku dëkk ndox mi war a déparé ndox mi rek waaw sëñ day gaare foofu ay car di waxaat Thiaroye nañ génn jàpp si combat bi di santaan ñi nga xamante ni dañ boobu ba léegi ñu ngi jàpp si combat bu baax ku si mel ni sama Baye Fall bi moom jàmbaar la waaw Boudian Kara waaw maa ngi koy sant bu baax a baax Toliso du ma ko fàtte sama gars yi Tidiane Bey waaw maa ngi koy sant bu baax Sayer aw ma fayam Ibrahima Jox gars yi dañ siy jàpp dañ siy jàpp bu baax a baax barki alxuraanul karim di wax ni daal moom pour wax ji farankulaay moom incha allah bu neexee yàlla le 18 dinaa leen indil ndam li si kàttanu yàlla ak mbaaxam def nañ lépp lu ñu war a def nañ ko liggéey nañ li ñu war a liggéey yàlla moo des te gëm nañ ni yàlla dina ànd ak ñun incha allah le 18 di waxaat waa Thiaroye nañ génn ndax dañoo pare pour yëkkati drapeau Thiaroye bi yeneen dëkkuwaay yëpp dañoo am ay mbër Thiaroye dafa war a am mbër nañ ñu jàppale waa Thiaroye ñu génn doomu jàmbur dafay nekk musique dafay nekk booy waalo dafay nekk mbër xiif dafay nekk ak ñeneen ku lim doo motal booy gëy gaa yëpp dañ fay nekk di waxaat sama ñaari rakk yi dañoo am combat Aliou Seras numéro 2
dafa am combat bu ma bëree ba ci suba si waaw Tigo 2 day bëre le 1er février di leen ñaanal ndam bu sedd guy si barki alxuraan di waxaat école de la Djimbory képp ku fi amul combat yàlla na la yàlla may combat yàlla defal la ndam bu sedd guy si barki alxuraanul karim yi di woowaat ay waa Modou Gueye monsieur le maire maa ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp ci combat bi monsieur le maire maa ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp ci waaw ñun ay billets rek lañ soxlawuñ ko ñu may xaalis ñun jëndal ñu billet rek booy demal ñu esat billaahi wallaahi président Abiboulaye maa ngi koy woo si combat bu baax a baax waaw di leen santaat bu baax Abdou Salam Mbaye waaw maa leen di woowaat si combat bi di leen santaat bu baax di la nuyu yow Ndiagay Sarr waaw Pape Sarr tey maa ngi koy woo si combat bu baax a baax moom jàmbaar la na ñëw jàpp si sam père Aliou Seras nag du ma ko fàtte waaw di wax ni gis naa yéene bi jàmbaar nga billaahi wala maa lay woowaat bu baax a baax nga ñëw waaw suñu micro bi ma jox bi suma yaay dafa mel ni dafa am message bu mu bëgg a sànni rek bu gàtt su ko defee après ñu daal di mën a maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk turam ak santam di sama doom ji nag doomu jàmbur di nuyu Omar Sarr bu baax a baax sama baay Fall bi nga xam ne moom sama doom la respecté ma bëgg ma faale ma doomu jàmbur mi ne bu amee combat dama ciy sawar ndax ku ne xam na ne bi ma jógee ci lal yàggul damaa feebar waaye moom ak Omar Sarr dañoo daw guddi daw bëccëg lu nekk def nañ ko pour yàlla yëkkati ma ba yàlla yëkkati ma taxaw nii kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne jërë ngeen jëf di gërëm nag Djimbory Modou Baye Fall Moustapha maa ngi lay ziar Moustique di ziar ñëpp rek ku fi nekk ci mbër rek ziar naa la yéen ñëpp samay doom ngeen ñëw bi ñu fi ñëw tey nag Anna Coulibaly dañoo yónni ci yow di jabari docteur Cheikh Dieng muy jàmbaar nag nekkoon maire ji da jaare ko waaye ba tey bàyyeeku xam naa ni jóge na ci maire bi waaye loxoom jógul ci nit ñi. am na solo waaw di santaat bu baax a baax di wax ni moom loxoom musul jug ci man billaahi wallaahi saa bu ma amay combat dina jug di daw wallaahi lazim waaw di kontaan bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ndax seen taxawaay fii nii amal nañu njëriñ bu baax a baax di leen sant bu baax di leen gërëm di santaat docteur Cheikh Dieng bu baax a baax ñoom ay jàmbaar lañ ñoom bàyyiwuñu benn yoon waaw di santaat waa Thiaroye li may wax chaque jour di santaat sama père Djimbory aw ma fayam te li may faral di wax ci samay interview lu bari si kàttanu yàlla ak mbaaxam damaa bëgg a jëndal père Djimbory kër te ci làmb laa ko yaakaar am naa yéene boobu Marley 2 suñu mag la suñu xarit la waaw day rendre hommage nongolo suba incha allah di def ay cant yu mag waaw di si woo mbokku taalibe yëpp ñu ñëw waaw damaa bëgg a confirmer waat li ma wax léegi père Djimbory dama ko bëgg a jëndal kër ci làmb am naa yéene boobu barki alxuraanul karim di wax gars yi nañ ñëw jël mbëri nañ ñëw jël mbëri école de Djimbory ñu am combat mbër xiif dafa war am combat na ko gars yi ñëw jël incha allah di woowaat grand yi di nuyuwaat sama grand aada sama xol seet na ci moom barki alxuraan ak tokoro ku war a bëri la moom tamit billaahi wallaahi wa taalaahi grand laama maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax grand yow jàmbaar nga di waxaat gars yëpp nañ ñëw jàppale école de Djimbory waaw Tidiane kii jàmbaar la kii moom mooy loolu quoi soit kilifa maa ngi koy sant bu baax a baax bilaay di santaat mafia yi fi nekk sama booy yi rond point bi mafia rond point bi gars yi maa leen nuyu bu baax a baax barki alxuraan di wax kontaan naa bu baax a baax di nuyu booy yeeg gars yëpp yàlla baax na waaw rendez-vous le 18 incha allah borom fas yi mafia borom fas bi nañ ñëw cag-cag yi yëpp maa leen nii billaahi wallaahi le 18 incha allah nañ ñëw mobiliser ma dem jàpp waa ji daan ko si kàttanu yàlla ak mbaaxam billaahi wallaahi